ci nga bokkul écrit vraiment war ngaa mën a bëre moom waaw ndax parce que da ngay gis koñ mag di football fee rakk di football fee te dañuy jaje match ndax parce que sport dafay affaire noble loo xam ne nii da nga koo moom da ngaa obligé wu nekk ci écrit waroo am man daal li ma jàpp man waroo am ay xarit ki nga xam ne bokkul moom écrit daal da ngeen war a bëre ki nga xam ne tam du la seetu ku leen benn relation war ngeen a bëri daal. gannaaw ba ma sant yàlla julli ci Seydina Mohamed waaw maa ngi sant ñi nga xam ne ñoo nekk ci salle bi di suñuy mag di suñuy dirigeant ku bala Baba ak Pape Seye ak Fira ak Boylat ak Alpha parce que ñoom ñoo yor salle bi waaw ak ñaar boxeur bi ak Tintin di remercier tam ñi nga xam ne ñoo bàyyi seen yite yëpp ñëw tey di ñu seetaan suñu yaay yi suñu mag yi suñu jigéen ñi di remercier tam RDV amuñu seen fay yàlla mi am seen fay yàlla na leen fay ndax parce que yéen a ngi def lu nice ci àdduna bépp ñëpp di xam ne ñi gënoo gën seen mar gisal waaye nag sant yooyu yëpp maa ngi ci sant ñett ñi nga xam ne ba àdduna dee neex ñoom la ba muy naqare tam duñ ma mës a bàyyi ñoo xam ne ni gannaaw waa Thiaroye mës a bàyyi sëy ak bàyyi Thierno ak waa Touba gi nga xam ne dañ may jàppale ak waa Ndiambour gépp ku mel ne Dramé Mamadou Dramé gendarme kooku mënu ma koo fay sama doomu ndey la lépp loo xam ne sama naqar la lépp loo xam ne sama baax la ku mel ne tam pax lépp loo xam ne ni sama naqar la ci àdduna naqar la sama baaneex ku mel ne Abdou Niang bëggoon nañ faa dem ca Géejawaay moom tam mënu ma koo fay ndax parce que lépp loo xam ne sama naqar la seen naqar la sama baaneex seen baaneex la waaw loolu rek laa mënoon a delloo njukkal ñëpp ñi nga xam ne tam lim ma leen ñoo xam ne xol dafa yàlla ñu am seen fay yàlla na leen fay maa ngi leen dëkk samay loxo daal ngir demee ñaanal li des ci sama bi tam yàlla mooy ci combat ma am ci ndam émission bi ni ma ko xalaata mooy kenn rek dangay xool santé dañ leen di laaj seen vie privée seen vie ñuy wax li ngeen leen naqari ak li leen neex ci àdduna ñuy sant ñi leen di gërëm ñi leen di jàppale ak ñuy góorgóorlu kon nag mbir mi bu ñu yaakaar ne nag am doole ku am doole rek amoo xel te Sénégal loolu la ñuy yaakaar ne ku am doole rek dañ naan mbir yi amuñu xel quoi te ñun su dee jàng nañ su dee xel la ñun am nañ xel ba mu doon waaw dañuy dund nag naqar di dund bànneex kon nag yéen ñi nga xam ne dañoo bàyyi seen yitte yëpp ñëw fekk mbiram fi mu nekk ngeen di ko laaj li muy dund yan coono la ciy daj ak yan métti la ciy daj ba nekk mbër kooku amuñu seen fay la parce que tey ñi ñuy seetaan yaakaar ne bëre dafa yomb xam ngeen ne li ñu def ca 5 heures ba léegi bëre yombul te léegi su dul woon yéen a tey kañ lañ koy xam kon nag yéen da ngeen a ñëw andi seen thème yu bees tàq yoo xam ne ni amul ci àdduna bi man chaque jour dama koy wax ne RDV tey su bëggoon mbër da nga ko gën a bëgg ku xamul woon mbër mi tam yan coono lay daj soo ko xamee da nga xam ne kii kat su ko yàlla togee ay tool tam mi ngi góorgóorlu cant laay kàttanam waaw loolu rek laa leen di remercier quoi te émission bi daal yàlla na sax yàlla defal leen ay moyens ay sponsors yoo xam ne dana gën a mën a doxal émission bi. ñu ñëw bëggee indiwaat pour mën a fàttali ko ñi nga xamante ne dañu nekkoon waaw loolu rafet leen ndax parce que loolu lu nice la waaw ndax mbër war na mën a kañu il faut nga andi hardcore bi léegi rapport yi waaw kañu suñu maam yi suñ doon dem dañ doon kañu kon nag ñun tam war ngaa kañu xam ne yàlla mooy maye ndam waaye tey nag préparé wu na defar nañ ma li ma war a defee gañ rek laa war a def waaw. kon yow bàq bi lépp fekk ñu indiwaat ko RDV indiwaat ko pour mbër yu ndaw yi yow rafetlu nga ko. kontaan naa si ndax parce que ku jàngul bàq da nga jàng bàq waaye su ngeen ko deful woon nii tey kenn du jàng bàq waaw il faut sax man ma dem tuuti waaw ndax parce que am naa ay ngelaw yi tuuti. Caay waaw góor gi wàllu mbaay dama ne Demba Mbaye ñoo ci man loola loolu ñoo bëggoon ma jàngoon na lu rëy la ma jëla kañ ma jëla bak ma dem waa ko ñaay gisal li ma yàpp cay bay réew ko ci njaga fanaan ko cim réew mboraan ko cim réew fu ma doona mu das ki yaan du ko faj yàlla def na ko sa dooley sabab xarit su ma tiitee balam bu koy sama xol bég waaw góor gi wala mbaay dama lay wax ma di saawa ngoone sappa ñak badal may sëy saawa ngoone ba ñak badal ñaxa sëy goya deet borom degu pot ku ma
bañ basi du nekk ci den yey ma kuroog ma ñeme maalo sa tegen dano am waxuma dagam deet waay Lat Ndella yaa ngi may bëgg a yëngal waay Lat Ndella yaa ngi may yëngal billahi Lat Ndella góoru Kër Masar yaa ngi may yëngal te bëggum maa yëngu te tey ndax li ko dalee Cuuru ba Ndakaaru Jal Joob Sangañ ba Ndakaaru Jal Joob la ko dalee Bale Joob ba Ndakaaru Jal Joob la ko dalee Bale Joob ba Ndakaaru Jal Joob la ko dalee Kokki ba Ndakaaru Jal Joob am cegin dafa yomb waa demoon na din cegin ndax li ma fay def bari na daaw yàgg na ma jiin booba ba tuuti la jaxayoy moo ma neex Kër Masar moo ma neex Caaroy Gaar ñoo ma neex Yëmbal sama dëkk moo ma neex waa Njaambur ñoo ma neex waa Tuuba ñoo ma neex man limal leen Mohamed nii waaye RDW tey sonal laa ko door ñor di ko daa góor Mohamed nii waa RDW sonal laa ko door ñor di leen ayoor man limal leen borom kawla bi Alioune mii sonal laa ko door ñor di ko daa góor man limal leen jalba mi ñuy caw maa ko nax daan Bastisa mi maa ko nax daan maa ko nax daan tegal waay géwél Bastisa mi maa ko nax daan Alantar mi maa ko nax daan Xaarim Kajaga maa ko nax daan Bastisa maa ko nax daan Bacci Seras man de jógi naa ra Bacci Seras jéggi naa ray Bacci Seras jéggi naa ray Bacci Seras jéggi naa ray Baye Fall guri Baye Fall Saloum maa ko tere siiw Saloum bi jow maa ko tere siiw mais képp rek moo ko jàpp mais day jàll incha allah ci kàttan góorgóorlu ci rek jàppaleen ko léppay baax dégg nga gars yi booy sëy xam sa mbër dafa neex quoi yéen RDV ñun dañ leen di suivre quoi te bu du woon yéen dara du am quoi yéen vraiment dama kon yàlla na yàlla defal jàmm rek da ngeen am leneen lu gën a màgg li ci daraja yonent bi